It's never too late to learn. It's never too late to learn. loolu mooy tekki ci français. Il n'est jamais trop tard d'apprendre. Il n'est jamais trop tard d'apprendre. ci wolof moom la ñuy wax jàng du weesu. jàng du weesu. aywa gars yi dal leen ak jàmm benn yoon ci suñu chaîne YouTube bi di leen wax rek képp koo xam ne ni abonné go dégg nga bëgg a jàng anglais rek ñu ngi lay wax nga abonné ngay partager di like. aywa ñu dem ci leçon bi. Can you speak slowly? Can you speak slowly? Can you speak slowly? loolu lu muy tekki ci wolof mooy ndax mun ngaa wax ndànk. comme nit ki di wax bu baax nga ne oh can you speak slowly? Can you speak slowly? ndax mun ngaa wax ndànk. beneen I don't know what you say because you speak fast. I don't know what you say because you speak fast. I don't know what you say because you speak fast. mooy tekki ci wolof xamuma loo wax ndaxte sa wax bi dafa gaaw maanaam danga wax bu gaaw. I don't know what you say because you speak fast. You speak fast. beneen is this chair free? Is this chair free? waaw mooy tekki ci wolof ndax siis bi kenn toogu ci donc free maanaam ndax siis bi amul kenn koo xam ne moo ci war a toog. Is this chair am na ñuy wax fee am na ñuy wax chair. Is this chair free? beneen expression I will call you later. I will call you later. I will call you later. I will call you later mooy dinaa la woo ci kanam. I will call you later wala nga ne she will call you later dina la woo ci kanam. Is Ami your mother? Is Ami your mother? Is Ami your mother wala is Ami your mother ndax Ami mooy sa yaay. Is Ami your mother. beneen is Ami your sister ndax Ami mooy sa rakk wala Ami sa rakk la. I am feeling better today. I am feeling better today. waaw fii nekk forme contracté lañ def lii mooy tekki maa ngi tane bu baax tey. I am donc nga ne I'm feeling better. I'm feeling better. I'm feeling better today. The coffee is bitter. The coffee is bitter. The coffee is bitter. Bitter. The coffee is bitter maanaam mooy tekki ci wolof café bi daa weex wala dafa weex. The coffee is bitter. Café bi dafa weex. Sadio is a famous person. Sadio is a famous person. loolu mooy tekki ne Sadio nit ku siiw la. waaw siiw moom lañu wax famous. Youssou Ndour is a famous person. beneen exemple Sadio Mané is the famous football player in Senegal moom mooy joueur bu gën a siiw ci Sénégal. Do you remember? mooy tekki ci wolof ndax yaa ngi fàttaliku. Do you remember mooy fàttaliku ndax yaa ngi fàttaliku. Do you remember ndax yaa ngi fàttaliku. ok beneen expression this juice is too sweet. This juice is too sweet mooy tekki ci wolof jus bi dafa saf suukar lool sweet donc this juice donc jàngoon nañ this demal nga xool ko foofu. This shirt is too short. This shirt is too short mooy tekki simis bi dafa gàtt waaw dafa tuuti lool waaye dafa gàtt lool. Don't worry don't wala neex nga lire tee bi don't worry oh don't worry I will do it mooy bul jaaxle. Don't worry I will do it bul jaaxle dinaa ko def waaw bul jaaxle mooy don't worry. Does this road go to Colobane? Does this wala nga ne ko does this road go to Colobane go. ndax yoon bi moo jëm Colobane. Does this road go to Colobane wala nga ne ko does this road go to the pharmacy ndax yoon bi moo jëm ci pharmacie bi. Where can I find bread? Where can I find bread wala nga ne ko where am na ñuy wax where am na ñuy wax where. Where can I find bread fan laa mën a amee mburu. Bread moom mooy mburu waaw bread. Where can I find bread? The bakery is not far from here. The bakery is not far from here. The bakery is not far from here maanaam fuur bi soriwu fi waaw maanaam la keekaayu mburu bi boulangerie bi.
There is no baker. There is no bakery here. There is no bakery here. There is no bakery here. Pour amu fi. Pour amu fi. Am na ñuy wax pour wala four. Maanaam mooy boulangerie amu fi. There is no baker in the bakery. There is no bakery. There is no baker in the bakery. There is no baker in the bakery. Maanaam kenn kuy defar mburu nekkul ci defari kaayu mburu bi. Maanaam lakkat kaayu mburu kuy lakk mburu nekkul ci lakk fu ñuy lakkee mburu. I am almost done. I am almost done. I am almost done. Maanaam daanaka pare naa. I am almost done. I am almost done. Beneen, the car is almost full. The car is almost full. The car is almost full. Oto bi daanaka fees na. Waaw oto bi daanaka fees na. Comme ngay xaar nit maa ngi ñëw maa ngi toll oto bi daanaka fees na. The car is almost full. There isn't any seat left. There isn't any seat left. There isn't any seat left. Benn toogu kaay desu fi maanaam benn banc desu fi benn chaise desu ci oto bi yëpp fees na ñëpp toog nañ. There isn't any seat left. Don't you see my key? Don't you see my key? Don't you see my key? Ndax gisoo sama caabi bi. Key donc moom mooy benn caabi. Key keys moom mooy caabi yu bari. No mu ne ko no, don't you put it on the table? No, don't you put it on the table? lu mu koy wax fi mooy déedéet. Est-ce que tegoo ko ndax tegoo ko ci kaw taabul bi? Waaw ndax tegoo ko ci kaw taabul bi. Don't you put it on the table. I don't know maanaam xamuma. I don't know xamuma sax wala nga ne ko xamuma. I don't know you xamuma la. I don't know where she goes. Xamuma fu mu dem. Waaw I don't know where she goes. Xamuma fu mu dem. I don't know when she will come back. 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 Xamuma kañ lay ñëwaat wala kañ lay dellu ci. I don't know when she will come back. Kam moom mooy ñëw, come back ñëwaat. What do you do in your spare time? What do you do in your spare time? What do you do in your spare time? Maanaam looy def boo amee jot. Waaw maanaam boo defu dara lan ngay def spare time wala free time. Mu ne ko I read books and play with my friends. Waaw loolu moo lu mu ko bëgg a wax damay lire ay téere texi foo ak samay xarit. Waaw damay lire ay téere texi foo ak samay xarit. I read books and play with my friends. It's easy. Dafa yomb loolu lay teg. It's easy dafa yomb. I didn't say anything. Waxuma dara. Waaw loo wax waxuma dara. I didn't say anything. I love you so much. Maanaam dama la bëgg lool. I love you so much. Dama la bëgg lool. Hurry up buñ ko waxee moom mooy gaawal nga bëgg wax nit ki gaawal. Hurry up. He is lying. Moom mooy waxul dëgg koo xam ne ni wax na dara rek nga ne waxul dëgg de. He is lying. Which country are you from? Loolu moom mooy tekki ban réew nga dëkk. Waaw wala ban réew nga jógee. Which country are you from? Boo bëggee wax fu nga dëkk. I am from Senegal. I am from Senegal. Maa ngi dëkk Senegal wala maa ngi bàyyee ko Senegal. Tell me the truth.
tell me the truth. Tell me the truth. moom mooy wax ma dëgg ji. waaw comme wax ma dëgg ji rek. Tell me the truth. What did you say? What did you say? What did you say? loo wax. comme gisoon nañ ko ci gannaaw léegi. What did you say? loo wax. su ko bëggee wax waxuma dara ni nga koy waxee. I didn't say anything. I didn't say anything. waxuma dara. I didn't say anything. I didn't say anything. Are you afraid? Are you afraid? Are you afraid? Are you afraid? ndax danga tiit. Oh, are you afraid? donc afraid mën nekk tiit. I'm not afraid. I am not afraid. I'm not afraid. waaw mooy tiituma. waaw I afraid mooy dama tiit. Take care of yourself. Take care of yourself. Take care of yourself. Take care of yourself. jëlal say matuwaay. Oh, take care of yourself. jëlal say matuwaay. I want to sleep. I want to sleep. I want to sleep. I want to sleep. mooy dama bëgg nelaw. I want to sleep. Oh, she wants to sleep. dafa bëgg nelaw. Are you tired? Are you tired? Are you tired? Are you tired? ndax danga sonn. Are you tired? ndax danga sonn. Are you tired? ndax danga sonn. I'm very tired. I am very tired. I am very tired. bu la neex nga def forme contractée. I'm very tired. I'm very tired. Oh, I'm very tired. dama sonn lool. waaw dama sonn lool. I don't feel well today. I don't feel well today. I don't feel well today. tey wéruma bu baax wala nga ne tey moom nekkuma bu baax de tey moom je me sens pas bien. I'm very busy at this moment. I am very busy at this moment. I am very busy at this moment. jamono ji dama xat lool. waaw est-ce que da nga ñëw si réunion? non jamono ji dama xat lool. I am very busy at this moment. Have a nice night. Have a nice night. Have a nice night. moom mooy ñu fanaan jàmm. ñu fanaan jàmm. Have a nice night. ñu fanaan jàmm. Have a nice weekend. Have a nice weekend. Have a nice weekend. Have a nice weekend. lu neexee nga def forme contractée. Have a nice weekend. maanaam weekend ak jàmm. weekend ak jàmm. weekend ak jàmm. waaw. Listen to me. Listen to me. Listen. donc te bi kenn du ko lire. Listen. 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 moom mooy déglu ma. Listen to me. déglu ma. I want to tell you something. I want to tell you something. am na ñuy wax something ba tey boo ko déggee tamit du I want to tell you something. I want to tell you something. wala nga nekk I want to tell you something. dafa am lu ma la bëgg a wax. waaw loolu lay teg. Alright guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. di leen di jaajëfal guys si seetaan bi ak déglu bi rek di leen wax bu leen fàtte ngeen abonné si suñu chaîne YouTube bi ngir jàng anglais rek. Alright guys, take care of yourself and see you in another class. Alright guys, bye bye.